théâtre légui théâtre film yépp ay épisode la dañ leen di dof lo légui tay da ngay xol ngeen xol lu melni théâtre bi sonal sénégalais yi muy wiri wiri chaque jour du jeex parce que buñu yobbo nit ñi ci créneau bi lolou ci lan lay wax ci ay mbeugël ay nobanté yu ñak fayna lo xamanteni tardel suñu société tardel suñu xalé tardel suñu ndaw ñepp outil ñet star yo xamni ñom rek ñoy jouer affaire yi fo tourner ñom ngay gis à chaque fois chaque vendredi nga ni nang ko xaar chaque lundi nga ni nang ko xaar ana ki wara jang leçon kañ nga koy jang ana ki wara préparer leçon kañ la koy préparer ana ki wara préparer teddi nelaw pour xey ligey kañ la koy def legui sa aduna duggal nañ ci lo xamanteni bokku ci moy dem nga bu duggal nga ci sa dundu ben 35 minutes bo xamanteni il faut ma may ko télé bi pour sétane ben film wiri wiri wala ma sétane ben film bu kenn xamul fumu doon sa 35 minutes yoy nga xép borom bi dana la ko laaj té ñaara bi lan la la yok ana lan la défar ci sénégalais yi lan la défar ci nit ñi loolu mo tass ci aduna bi fépp soko waxé nak oustad da nga soxor da nga iñaan parce que li nit ñi nangam mbir mi nekul soxor ak iñaan mbir mi fumuy delu moy ñun ñepp dañu dée.